ألا إنني أثني على خير منهم ولا أشتكي من خلق من فقد أنفهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم مبكي جلتي نجلين نيو تدلين زيار بباخ تدلين فنيو فيك جمعي شيخ عمر دلين فاتلي بباخ ندنو نك جي مجنتلو جتا ينحم ندن نكو عمل ci teway mbollem borom xam yi fi jaar ñu tollu ci tette bi al imam cheikh abdou diop wara jannor tombe bi nga xamne tanalon nan ko ko muy ngeneelal aljuma ya ca war ak ya ca aju ak nan koy defé ak ngeneel ya ca war yépp dal mom mi tok di al imam cheikh abdou nak di ku ñepp xam ko xamne ku sori am jang la ci gestu ko xamne la ku am ciir ci jang la ndax mi ngi dalé feulé ci Touba ngay ci nitu Yalla ko mag moy Cheikh Modou Abdallah ba ma fa bawo yengom yépp ak yité yépp ci jang ak jangalé ak xam xam yor fi ay daara école doon fi jangalé ba ñu balé balé ci gox bi mo leen dalal mo leen jangal jogé fa def gastum ci walu xam xam ci majalis ba ma fa bawo yahantuma ci mbiri commerçant ad mbiri adina o delli ci wax na fi ci penc maam mi yor jumaay cheikh omar gi ñu tok imam bi mëna xam liggéey bi ak yiñ ci def ak yiñ ci financer ak li nga xamne moy solo si ak soñne bi nga xamne inshallah fas nañ ko ci yene amulaat di ñaan sun borom mu katanal ko te ubbi am xelam ba limu nam yene ci tem bi yalla oyofale ko nonu ba mu maté nonu ba ñepp degg ko kon ñi ñaan kep ku degg rajo bi rek nga daal di genn si kon al imam bismillah kaddu gam bop أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونشكره نصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين إخوة الإيمان والإسلام والإحسان السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته بقي نونغي لين دي نوي بو باخ دي لين سياري تي ويرو ماغ و تيد بي nga xamne yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena won mujjantelu weri gorel la ci sawara ñu toll ci waxtu bi nga xamne moy waxtu aytqu minan nar muy gorel gog di len balu haq di len bal haq ci ciona yi ak ci yitte wo gi nga xamne mom ngeen xam xam basa suné yene ni and ak ñu bi nga xamne ñong koy def ci wér ramadan di jëjë ci ñuyo bi nak serigne cheikh mbake diop mi nga xamne moy khalifatul aam lil usra al njobeniya
nga xamne mom la yalla tek ci bop keur seigne omar may joxe ndigal ba nopi ne ci liggey bi ñuy def ngir ñu diko def ñong koy nuyu diko siyar di nuyu ki nga xamne mo yar batu keur gi di serigne makhtar job mi nga xamne mom mo yor kaddu gi nga xamne moy kaddu gu jëm ci keur seigne omar di nuyu allagna asqafiya bepp ñu yor walu xam xam bi walu culture bi ak ñi nga xam na ñoo yor commission jumaa ji ñom ñepp ñi ngi leen nuyu di leen ziaré bu baaxa baax xana ñu fassiyene durus ak yeen benam mawduu bo xamne dafa jëm ci aljuma ak la ci aju kon tam bu tay bi man na ne grâce la manam jangale lay doon di ñaan sun borom subhanahu wa ta'ala nak mu defal ñu tawfiq at taysir ubbil ñu sun den nak sun xel ba liñ ci bëgg ilqa ginaaw biñ ko i'dadé ñu man ko ilqa ni nga xamné moy ñam gëné yow mëna yalla yalla nako yalla defal kon tomb bi dañ koy sédélo ci juroom bu ñëkk bi moy ta'riful ayyam moy xamlé yan bis bis yi nga xamné mom lañuy wax samedi ak dimanche ak alterné jahiliyune ci bopam amon nan ay tour yiñ ko daawé yu bokut ak lolu muy bisub aljuma bobu ñaare ba buñ ci juggé ñu xamlé lan moy ngénélal yawmul juma lan moy ngénél li nekk ci bisub aljuma ñettel ba buñ ci juggé ñu xamle lan moy mustahabat yi moy liñ sopp ci bisub aljuma ñentel ba ñu jangalé khutba bi ak solo bi khutba bi am juromel ba moy juromi nok juromel tomb ba moy julli ga ci bopam naka les koy defé ak nan la place wu ci bir l'islam kon ci lolu ci lan teunk ci lan teunk waxtan wi ñu bëgg waxtan ci bisub tay bi ko na xamne ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy sunu qudwa moy sun royu kay bi nga xamne alquran waxon nañu laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy sen royu roy way waye bim doone sunu roy way moy sunu imam mom lan jitelo ci lepp ci lo xamne ñu ngi koy def ñu diko ci roy yaronte bobu sallallahu alaihi wasallam nak dafa soñé sa suné julit yi di takko aljuma di dem ci jumaa yi diko fa defé li waral yaronte bi sallallahu alaihi wasallam def ko bokku na ci day bis bo xamné bisub ta'aruf la bisub muaqqad la manam bis bo xamné dañ ci gëna mbokko way dañ ci gëna xamanté waye bis la bo xamné bisub dimbulante la ci bir wa taqwa manam dañ ci dimbulante ci baax ak ragal yalla kon ci walu khalat lolé taxon na yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ginaaw bim ñewé sun borom wax ñu na ngeen ko roy mu def aljuma muy bis bo xamné bisub jaar wayu lolou mala wax moko taxa jog waye ay bisangi fi won yo xamne ñeek yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci jahili amon fi amon nan bis yoyu bis yu ko da tudde kon buñ sété suñ ko doon mëna tudde ne donte du politique waye politique lay la bo xamne yaronte bi xamne na julit yi ben bis julit yep dajé ci ben jami'a bu ne jami'a moy fu mbolo do dajé ñom ñepp sa sun dajé ñu mëna sopanté bëggante ba nopi mëna jangalanté kenn ko ci nek mëna xam dara lolu bokku na ci li nga xamné taxon na yaronte bi sallallahu alaihi wasallam indi ñu politique bobu mu jëm ci julli juma
mu melna kon jamono yi jahil yu ne yoy bokon na ci ñi nga xamne ñom lañ ci fekkon ñom bisub aljuma ñi ngi ko tudde won yawmul uruba yawmul uruba moy bisu arabiy ñom mom lañ tudde won bisub aljuma yawmul uruba la jahil yu ne yi tudde won bisub aljuma waye nga seen ne yenen bisu ci dess ñukay wax yawmul ahad يوم الاثنين يوم الثلاثاء يوم الاربعاء يوم الجمعه بس يوي نين تودي يوم الجمعه يوم العروبه موم لن امات اي تور يو خامن جاهلي نكو جيل تودي وات كو بس يوي بودي بس ديماس اول لن كو تودي وون مانام دا نو وخ اول سودي بس التاني ني تودي وون كو اهون نيوم جاهلي ني بودي بس ثلاثه ني تودي وون كو جبار am ñu ne jabbaran bu re bisub alarba ñu tudde won kat dabbaran bu re bisub alqami ñu tudde won ko mu'nisan bu re bisub samdi ñu tudde won ko sabbaran ñoy lu ñom jahil yone yi nga xamne ño fi nekkon nga xamne boba l'islam deug deug tasaro amugo tasaro bu nam wara tasaro ñom non lañ tudde won bis yoy waye bi nga xamne qa'idul umma wa imamuhum mu yanta bi sallallahu alaihi wasallam ñewna waye fekkon na fi ay yonent yu fi jiti won ku melne ko yonent yalla no bi yonent bi sallallahu alaihi wasallam dikke xetam wi senu dundu wute ak dundu yonent yalla no ndax yonent yalla no sun borom dalena mayon ka ca gëna gudd fan dana am lu mat juroomi témirat wala juroom benn témirat ba jut beurok ba juroom ñett témirat yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nak aw xéetam ka ca gëna gudd fan da naka juroom ñaar fukkat lay am wala juroom ñaar fukkat yi ton kon xéet yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bokku wonne melu wonne xéetu yaronte yalla no waye melu wonne xéetu yaronte yalla salih kan ko ci nek bokku le won ñom ñaar nu len sun borom melal subhanahu wa ta'ala amna ci jamono yoyu ko xamne jamono yent yalla nuh la domam da sama dafa massa fatu bi dom ji fatu muy joy na dom ji dafa gatt fan bi nga xamé na nuh ñew na laaj ko nako loy joy mune man da sama dom dafa fatu ci dafa gatt fan mune ko ñaata adlam mune ko amna juroomi temiri at mune ko lolu de ku gudd fan les koy jappé nak aw xéte ngi ñew ëlëk wo xamné ka ca gëna gudd fan juroom ñaar fi kat lay am ca xéet wo ñoy mujjé aduna ëlëk ngi xéet yoonte bi sallallahu alayhi wasallam kon xéet yoonte yalla salih ak yoonte yalla nu bokkon na ci xéet yu gëna gudd fan nga gis kon ñu tudde won bis yoyu ci ay melokan waye nga gis bi yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dikké nak ci توفيق يكو سن بروم توفيقال انديل كو بس بي عربي تي جلون تود كو يوم العروبة مي بس عربي مي جاهل يوني يلانت بي نيو سوبي كو تود كو سن بروم تود كو يوم الجمعة مي بس الجمعة كون نينا لا كون جاهل يوني موم سامدي اك ديماس اك التاني اك تلاتا اك الاربعاء اك الخميس امون نان كو اي تور با تي بس الجمعة بي امون نان كو اي تور تود وون كو اي تور يوي مانن ليما ليغي aljuma mi nga xamne lan ko tudde won nak yawmul uruba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bim ñewé sun borom defal ko tawfiq ci lim ko waxone yow yaay yaronte bi mujjé ñew waye yow yaay duwaye yaronte yépp manam yaronte yalla nu nim doone duwaye yaronte ci jamono joyya yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bi dikke nek khairul anbiya'i wa rusul sun borom defal ko takhsis jox ko wacce ci xetam ñuy julli julli aljuma ci lolu mu indi lat ko ci taxes yoyu julli juroom mom yantibi sallallahu alayhi wasallam nga xamne lolu yantibi sallallahu alayhi wasallam waxone ne wa innama salawatul khams war ramadan wa ghayru zalika ma dama al muslim ba'idan anil mawbiqat al muhlikat yaqul sallallahu alayhi wasallam
الصلوات في جماعة والجمعة إلى الجمعة رمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن إذا اجتنب الكبائر رواه المسلم وأحمد يونتبي صلى الله عليه وسلم نينا جل جروم أن مرمم أجل جمعة أن مرمم أجوه كور أن مرمم نينا داي كفارة الجامبي في أي بكار ci ay bakkar manam aljuma ba aljuma jël ci bo julé aljuma ba aljuma bi jël ci sun borom dana la faral digënté bobu say bakkar waye dana wax né bakkar ya bakkar lan la ñu né kaba'ir ash-shaqa'ir manam ash-shaqa'ir lal kaba'ir moy bakkar yu ndaw yi waye waxu ñu bakkar yu magi kon li fek jambi mi ngi moy tandiku bakkar yi nga xamné bakkar yu magi la sun borom subhanahu wa ta'ala mi ngi koy faral manam digeunte aljuma ak moromam ak digeunte julli ak moromam ak digeunte wéru koor ak moromam bakkar yi nga xamné bakkar yu ndaw yi lay doon li ajali zalik arsatna rasul sallallahu alaihi wasallam al a'sam ila al juma li annaha min mukaffarat as-sunub fa idha kafata adh-dhunub ahabbaka allam al quyub li ci mu ci djubul moy bo julé aljuma ba delsi yalla da la faral say bakkar moy maggaay aljuma gi ak julli gi la yaronte bi sallallahu alaihi wasallam djublu ci wax ji waye nak nemu ñu ci bakkar yu maggi waye ndaw yi timi la ci nam su ko defé julli bi mëna xam lool bokku na ci li tax muy julli bi tin baña saggan waxtu juma jot amul ben ngant bu baña julli gi lolu soñele ci mu jele ci hadith jele ci hadith bo xamne abi hurayra moko netti jele ko ci amna umar ne yonnte bi sallallahu alaihi wasallam masna taxaw ci kaw minbar bi di khutba dal di waxna dana fexé ba bu allegé dana ko jaram yonnte bi sallallahu alaihi wasallam mu tambali di khutba dem ba ci digg bi mu baye khutba ba wut kuko wutal ci khutba ba mu dem fek ñey ci ñey julle ci seen kër ci amuñu ben ngant bu leen tey ba julli mu jëflante ak ñom daal di wax ne wala mu ñaan yalla sun borom subhanahu wa ta'ala mu kaska seeni xol ba leeru iman ban ca negati kon lola lamuy tek moy solo so xamne daf ko solal aljuma kon nak ñu xamne su mborom daf no xémam téef ñu bëgg ñun bindeef yépp rawati nak ñun jullit yi ñu xémem bëgg li aji ci aljuma ak li ci su mborom subhanahu wa ta'ala diglé waati mu soñu ñu ci ñuy julli julli mbolo soñu ñu ci ñuy julli julli mbolo maytalo nak maytalo ñu nak ngir ñu bañ ko ba ngir lan ahlu al-iman bil iman fa nada ahlu ala ahli al-iman bi nida'in ahab ila qulubihim wa ashma'ihim qala ta'ala ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah fas'u ila dhikrillah wa dhur al-bay' dhalika khairun lakum in kuntum ta'lamun yen ñi nga xamne da ngeen gëm sun wote julli juma na ngeen gaaw bayyi lepp lu ngeen mëna def ci dem wuji ca su fekkon na da ngeen fekk ngeen nek ci am njaay na ngeen leuf njaay ma bayyi ko fa dem julli ji su ngeen xamoon nak in kuntum ta'lamuna su fekkon nak da ngeen xam fuqaha dañi wax ne noddu ñaarel ci julli ci am ci bisuk aljuma commerçant bu ko deg lo jaayete aram na noddu ñaarel ci bisub aljuma bu mu xasse noddu l'islam daganatut am jaay so xasse jaay la ngay jaay lu ko wara firi kon lolu bax na mbok yi ñu xam ko bu baaxa baax kon lolu moy li nga xamne moy fiñ fekkon jahiliyu ne yi ak
bisi ndon wote yowmul juma ak gëna bi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ñewé nan la soñé ci nit ñi gëna fonku aljuma man dem juliji aljuma tamu ñaaral bi moy ngeneelal yowmul juma ngeneelal juma bunne aljuma wala ñu ne yowmul juma min afdal alayyam wa a'samha fi dunya wa qad warada fi fadlihi ahadith kaseer tadullu ala asmihi ratnati qamqam hadith ay tektal wa yo xamne yoy yep lamay tektale moy ngene li nga xamne mo rot ci bisub aljuma bi ابي هريره رضي الله عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم لاي شيء سمى يوم الجمعه قال لان فيها طبعت طينه ابيك ادم وفيها اصع قط والبعثه وفيها البطشه وفي اخر ثلاث ساعات منها ساعه من دعا الله فيها استجيب له رواه احمد في مسنده امام ابو هريره فخني يونت بي صلى الله عليه وسلم بوكنا سي ليم واخ ني لي وارال بيسوب اجوما دي بيس بي گنتي بيسي گنتي ماغ من سن مام ادم عليه الصلاه والسلام سن بروم مين كو تان سي بان با سي بيسوب اجوما سن مام ادم عليه الصلاه والسلام سن بروم مين كو تان سي بان با سي بيسوب اجوما وخامني julit yep bu faato buftum ñaara bi bu ngay wal bañi dekki bisub aljuma la lañi dekki waxane bis bi ci bopam ben waxto nga ci bo xamne waxtu wowal lu ca way ñaan sun borom jox lako fofu nak borom xam xam yi kenn ko ci nek indi nga ci sa xalaat ñi ne gënaaw takusan la ñi ne waxtu wi imam du khutba la ñi ne li tambalé fajar gi la ba ci suba ci yoy yep borom xam xam ni indi len ko waye dal wax nañ ne waxto nga ci wo xamne ci mujjii waxtu yi ci waxtu yi mujjii kep ko xamne ñaan nga ci yalla sa borom subhanahu wa ta'ala dana la may la ngay ñaan yalla du raddu du dello ñaan goge nga xamne jaam yi ñu ko ci ñaan baña hadith bo xamne abu musa رضي الله عنه وغنى إن الله يبعث الأيام يوم القيامة على حيئتها ويبعث الجمعة الصهراء منيرة لأولها فيحفون بها كالعروس تحضى إلى كريمها تضيء لهم يمصون في ضوئها ألوانهم كالشلج بيضاء رياؤهم